juróom-ñaari waxtu toftal na fanweeri simili mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak seen kóolute xibaaru marax yak la ca gën a fës mu mel ne layoo ba daanu na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sëriñ daara yi di Khadim Gueye tey ji ci suba ak ñamu àndaloon muy jàngalekatu alxuraan boobu ca Lougaloo ñaari ati kaso lañu leen daan yu dul tëdd ndax itam lañu leen di tuumaal di rek loo xam ne dañu ko yëkkati di ay métital teg ko ci ay tuut tànk yoo xam ne seeni at tollul ci fukk ak juróom. beneen ponk mbokk yi muy assemblée générale bu liggéeykat yu SDE ñoom nag banque nañ seen yoxoo ci diirub ñetti fan ndox mi ñu nemmeeku ak ni mu ñàkkee jamono ji loolee bokk na ci itam li tax mu am muy grève boobu leen ndax itam waxtaan wi ñu doon am seen diggante ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum ndox mi dafa mel ni gindiku amul ci seen biir ndax ñoom dañoo bëgg rek maanaam loolu nga xam ne jox nañ ko Suez téeméer boo jël ñu am ca fukk ak juróom ñeenti fan ci weeru décembre atum 2018 la fii Sidi Lamine Niass bàyyee ko woon tey jii mu am at ca groupe Walfadjri ñu xëy di ko wàcceel ay kaamil waaye itam di ko ñaanal foofe itam xol tooy na ñëpp sëngeem Alaaji Sidi Lamine Niass ak jëfam du fay mbokk yi li mooy ponk yi fikk na fës ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. ngook rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci télévision Futur Média xibaaru marax yi benn ci ponk yi muy Guy Marius Sagna ak itam ñam leen tegandoo woon loxo ci seen doxu ñaxtu boobee ba tey dañ leen a mujjee amal ab mandat dépôt mu mel ni kon dinañu dem ca kaso ba ca Rëbës moom Guy Marius Sagna gis ngeen ko noonu bokk na ca li sabab ñu téye woon ko muy seen doxub ñaxtu boobu ñu doon dox ñoom société civile bi mu àndoon ci ak kuréelu société civile bu bari ñu tegoon leen loxo nag ndaxte itam la ñu doon def ca buntu palais amuñu ci woon li nga xam ne moom mooy ndigal lu ci mën a am dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti ñu wéyal xibaar yi wax itam ci leneen muy lu jëm ci sëriñu daara boobu di sëriñ Khadim Gueye coow la juddoo woon ca Njaañ mu mel ne nag layo bi jeex na ndax moom sëriñ daara boobu ak ñeent ci ñu ko jàppandooloon mu mel ni tribunal bu Louga li jeexal na àtte bi moom Serigne Khadim Gueye ñu gënoon ko xam ci Cheikhouna ak itam wayjuru gone yooyu dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma rek ci li nga xam ne dañu koo def mun a métital ci ay gone yu seen at matul fukki at ak juróom jéng ak lu ni mel bokk na ca yatam kan tegoon loxo di tëgg ba doon defar jéngee lu ci mën a am moom Serigne Khadim Gueye ak wayjuru gone ya dañ leen a tëj ñaari ati kaso yu ñu dul tëdd maître Famara Mané nag moom mooy avocat Serigne Khadim Gueye dañuy teewlu kàddu yi mi ngi ko dénk Thierno Fall toogal groupe Futur Média ca Njàmbur ak li ko wax. tribunal li mu dogal mooy ñoom Cheikhouna Gueye ak ñeneen ñi lu ñu def tribunal jàpp na ni ñoom ñoo ko def donc lu ñu leen toppee ñoom ñoo ko def. alors ki nga xamante ni moo doon defar chaîne yi tribunal jàpp na ni moom complice la woon maanaam da doon jàppale ñoom Cheikhouna ak ñeneen ñi ci liñ leen toppee donc moo tax complice lañ ko toppee daan bi tribunal nee ne ñoom ñëpp ku ci nekk 2 ans ak sursis maanaam di nga condamné nañ la ñaari at waaye doo ko tëdd alors ñu yaakaar ni décision boobu décision bu baax la parce que avocat bu sañee lu mu gën a bëgg mooy ko mu défendre bu nekkee détention mu génn ñibbi këram te loolu la ñu am donc ñu ngi sant yàlla bu baax ci décision bi jàpp ni lu légal la lu normal la lu jaadu la tamit. aywa ñu wéyal xibaar yi wax itam ci leneen ak kilifa yi bëgg rek jëlee gune yi ci mbedd mi ne ñu fi ak ñetti at bëggatunoo gis benn tout tànk buy taxawaalu ak toltolaan ci mbedd mi ñu ne jamono yi ñu àddoota sax ñaari junni ci ay gone jëlee nañ leen ci mbedd mi bu nu sukkandikoo ci ministère bi ñu dénk waa aar gune yooyu lu ci mën a am nag ñu ne réewi CEDEAO yi ñu ngi xool naka rek la ñuy def ba mën a jàppale gune yooyu dañ ci ànd ak Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye. atum 2016 ba tey jii nii lu ëpp ñaari junni xale génnee nañ leen ci tali bi bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi. 2016 defoon nañu benn opération à peu près génnewoon nañu
1500 environ xale ci mbedd mi defaat nañu opération en 2018 ci période bu ndaw génne woon nañ ci 600 et quelques. réew yu bokk CEDEAO ak Mauritanie fas yéene tëral ab stratégie ngir taxawu xale yi. ci biir espace bi am na kuréel bu ñu tëral mooy réseau africain de l'Ouest pour la protection des enfants loolu dafa lëkkaloo dëkk yi pour maanaam li nga xam ne programme yeeg politique yi nga xam ne ñu ngi koy def jëmale ko ci xale yi ñu koy saytu ñu koy améliorer mais également ñu fexe ba dëkk yëpp di ko appliquer. fii ci Sénégal sax pàcc yu bari commencé nañu waxtaan ndax li ñu bëgg rek fii ak ñetti at benn xale bañ a taxawaalu ci mbedd mi. ñetti weer dañ tàmbali gannaaw ba ñu jébbale njiitu réew mi li nga xam ne noonu lañu yéene maanaam nasi mbir mi ak la muy laaj tamit si koppar su ko jébbalee ba mu joxee ndigalam incha allah tàmbali mbir moom te yaakaar naa ne du benn fan du ñaari fan waaye dañu leen fekk ñetti at yaakaar nañ ne benn xale dootu nekk si mbedd mi. fukk ak juróomeelu ndaje bi nga xam ne réseau Afrique de l'Ouest ñoom ñoo ko amal ak seeni ñooñ li ci mbébét bi rek mooy ñoom ñëpp ku nekk wax nan la ñu war a mën a taxawee ba ndaw ñi ci réew bu ñu mënti dem wala ci réew bu ñu mënee ne tëral ab stratégie ba duñu taxawaalu ci mbedd yi. Abdourahmane Diallo ñu sant ko bu baax ñu wéyal xibaar yi wax itam ci leneen muy liggéeykatu ndox mi wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci kuréelu intersyndical bu SDE ñoom nag bank nañ seeni yoxo ci ñetti fan lañu ko amalee ñàkkum ndox mi ñu nemmeeku fan yi ñu ne nag li ko waral mooy seen grève boobu gannaaw ba nu gisee ak jëwriñ bi ñu dénk wàllum ndox mi mu mel ni daal déggoo amul ci seen biir seen assemblée générale ki fa toogaloon télévision Futurs Médias Ibou Diouf la ànd ci ak Diafara Ba. amal ab assemblée générale doonoon luy yomb yenn saay loole nag waa intersyndical bi ëmb liggéeykat USDE duñ ma weddi gannaaw teewaay bi nga xam ne bëri woon na ay liggéeykat yu ñëwoon rek fekk si ko waroon nañ jublu rek ngir fexe ba dalal ñenn ñi nga xam ne rek amoon nañ beneen gis-gis. waaw defoon nañu 72 heures tey yéen a ko déggal seen bopp. travailleurs yi wax nañu sax dañu ne woon dañuy prolonger ba altine waaye nag comme nun ay dirigeants lañu ñu wax leen ne leen ñu ñaan leen ñu may nu 48 heures bu ko defee nu mën a waxtaan ak sunu biir. ñoom ñi nag dañu dëggu rek li ñu bëgg mooy fexe ba capital entreprise bi ñu am ci dogal nguuru Sénégal nag ci ay mébétam da ci bëgg a dugal ci 10% yooyee waa ONAS ak waa SONES. mu ne waa SDE nañu am 7%. waa ONAS ku nekk ak waa SONES ku nekk nañu am 1,5% démb loolu lañ fa jëlee loolu nag ñun ñu wax ne d'accord ñu si tey d'accord ñu si suba d'accord ñu si gannaaw suba. ñoom nag nee na pare wuñu ngir dellu ginnaaw ñoom li ñu bëgg rek mooy 10% yi mu doon loo xam ne rek dañ ci teg seen loxo. 10% yi lan moo ko waral ñoom lay yaakaar ne dañuy seet xaalis. ñun si 10% yi seetuñu si xaalis waaye sunu toogaay la ñu bëgg mu dëgër au niveau du conseil d'administration xam nga boo toogee conseil d'administration les orientations yi ñuy teg di seet ay directeurs seet ay lépp di nga si am bu ne serait-ce que di nga mën a orienter. liggéeykatu SDE yi nag nee nañ li nga xam ne rek moo aju ci wàllu ndox mi ñàkk du li nga xam ne moo sabab seen grève wante lenn ci li nga xamante ne rek moo ci bàyyeekoo ajuma lañ fas yéene jàkkaarloowaat ngir fësal li ci bàyyeekoo. Ibou Diouf ñu sant ko gërëm ko wax ci ñi nga xam ne nag dañoo amee ay laago fële ca diwaanu Ndar Géej ñoom nag mere nañ ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi wala boog ñoom la ñu dénk lu jëm ci seen liggéey rawatina ñeneen ci daara yi bu nu sukkandikoo ca ñu yore seen kuréel ba nekk foofile ñu ne centre orthopédie ba sax daal fii ci réew mi dañoo gis na itam jafe-jafe yi ñuy jànkonteel bëri na Atoumane Kansi mooy vice président bu boobile fédération ay kàddoom ki ko taataan di Ousseynou Diop ànd ci ak Habib Seck. école Ndar yi du avant indépendance lañ leen tabax ah léegi ba bay wàlla borom laago bu am puus-puus wala bu am bëkk noo ci jànge toilette yow doo fa dugg beneen bi li nga xam ne nag loolu la way laago di gën a bëgg mooy la mobilité l'appareillage c'est le parent pauvre de l'Afrique surtout suñu réew mi benn centre orthopédie moo fi nekk Dakar depuis indépendance te ci 14 régions yi te handicapé technicien aussi yi nekk ci orthopédie dama koy wax fii ci rajo bi man j'assume ma responsabilité même technicien yi matériels yi ñuy produire ça ne soulage pas les handicapés léegi nag li may ñaar réew mi surtout borom réew mi wax ni Sénégal pour tous
ah mais gis nga budget bi keroog ba assemblée nationale déggoo benn maanaam élu bu wax ci way laago yi ci budget ministère de la santé te ñu ne ñooñu député yooyu ñu ne député ñëpp lañu xanaa duñu député way laago yi ko duñu Sénégal ñu lu ñuy créer handicapé mënoo ku nekk nga jox ko saako ceeb wala ñaari téeméer xam nga da ngay def benn affaire boo xam ne par exemple centre tuuti boobu su fekkee ne am nañu benn centre moderne handicapé daañu mën a jàngi daañu mën a liggéey daañu am profession mais su loolu amul dara. bu nu jugee ndax géej ñu wax ci leneen muy téeméeri takk der ak juróom-ñaar fukk ak juróom di ay gendarme ñoom nag daañu dem fële ci réew Mali li ko dalee ëllëg ci alxamis ji la ñu bëgg rek ñu def ko mooy taxaw jàppale réew Mali ci jàmm googu ñuy wut mu mel ni juróom-ñaareelu contingent bi ngeen noppi na ngir def ab liggéeyam xew-xew bi ñu ngi amee woon ca caserne Samba Diéry Diallo ci teewaayu Cheikh Diop la woon bu rédaction bu télévision Futurs Médias. comme ni ñu koy defee saa suñuy génn réew mi ñu daal di leen jébbal li nga xam ne rek moom moo di drapeau bi ngir rek ñu teewal réew bu Sénégal ca Mali waaye itam daal di assuré bu baax li nga xam ne moom moo di kaaraangay doomu réew ma ñi lee daal di toll ci lim bu takku ñu mën koo jàpp ci 175 gendarmes nga xam ne rek ay officiers ak itam ay sous-officiers ñu ngi ci biir ñu war fa am lu tollook benn at jamono yi tembe nag bépp matuwaay boo xamante ni rek war na mën a tax seen ak mission daal di jaar yoon daal di nañ koy amal. Vous avez été choisi parmi tant d'autres. yéen a ngi dem nag ci dëkk boo xamante ni du seen dëkk li ma leen di ñaax rek moom moo di ngeen xam li nga xam ne rek moom moo leen fa yóbbu ngeen daal di koy matal ci jàmm waaye itam lépp lu soxal wàllu yar gi ak itam disponibilité bi lu jar a bàyyi xel la. particulier et dans les forces armées en général. ñu daal di leen di tàggat ci ñetti weer ngir rek bu ñu demee mën a dëppook tund wa. premier pàcc bi mooy dañu toog ñu jox ñu jumtukaay ñuy soxla yëpp ci wàllu nu mu tudd cadre juridique deuxième pàcc bi mooy phase pratique et enfin dernière phase bi mooy centre d'entraînement tactique numéro 7. mu doon ab mission boo xamante ni li nga xam ne rek moom moo di norme de conduite yu Nations Unies yi war nañ ko respecté bu baax a baax li lay doon ay tegtal yoo xamante ni rek daal nañ koy teg seen ak ndodd waaye mu mel ni dalul ci nopp tëx bi. mu mel ni nag seen i ay morom fii la ñu jaar ay way takk der ngeen foog naa ne lépp loo xamante ni rek daf leen yóbbu ci barab waru leen mujjee li nga xam ne rek moom moo di puso bi. bu soobee yàlla man am naa yaakaar ni luy général bi wax dugg na suñu nopp te bu soobee yàlla dinañ respecté loolu. jamono yi nag ñu daal di taxaw ci défilé yu troupe bi. sàkku bi nga xam ne rek ñu ngi koy sàkku soxna yi ci anam bu jaaru yoon li lee doon loo xamante ni rek dañ koy nemmeeku ca réew mu Mali saa su nekk général bu brigade Càkk Caw daal di taxaw foofee tey wax rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di gendarme yi lee bu ñu fi nemmeekoo googu xeet buñ ci amal benn yërmande seen ak bëgg-bëgg moom moo di jàmm dal di law ca dëkk bu Mali. ñu des ba tey ci takk der yi bu ñu jógee ci gendarmerie bi wax ci armée bi ñoom it neenu am nañu daal seen jumtukaay yu am solo ngir rek mën a jàmmaarloo ak ku mënti doon naam itam fitna nekkul lanu taamu ñoom nag lu ci mën a am ñoom takk der yooyu ñu ngi wéy rek di dalal xelu askan wi foofee ca camp militaire ba nekk ca Thiès dañu doon amalee ab xew-xew ca la ñu wanee nag tuuti ca lanu mënee ci teewaayu Cheikh Anta Diop la ak Seylatir dogal groupe Futurs Médias ca Thiès kay. daanaka suñu soldaar yi am nañu ay jumtukaay yees loolee di ay pexe yoo xamante ni kilifa yi teg nañu ko ngir nag bépp saay-saay bu fas yéene jàmmal la suñu réew de dina fekk ñoom noppi nañu fii ci camp militaire bu Thiès bataillon blindé ñoom ci seen fête bi de génn nañ jumtukaay muy jumtukaay yoo xare la. li muy symboliser dafa war a rassurer population bi que seen armée quand même suñu autorités yi. jox nañ armée ay jumtukaay yoo xamante ni mën na tax ñu jàmmaarloog lu nekk. blindé yi suñ ko doon présenté maanaam soo ko xoolee dafa nekk yoo xamante ni yu doy waar la yu am maanaa la yu moderne la soo xoolee c'est des armes de dernière génération et yooyu soo ko xoolee fii même dëkk yi ñu wër amuñu ko donc lii mën na tax quand même nga jàmmaarloog menace bu jéem a faagaagal réew mi. ñu ngi ràññale nag chars de combat yi engins yi ku ci nekk takk casque yor si jumtukaay di wane seen manin. donc lii moo lay wan ni engins yi lu tax ñu yaakaar leen ci xeex su amee ñoom seen gaawaay moo tax donc suñ joxee alerte comme leen gis léegi ñoom ñooy njëkk a génn ñëpp et ñoom dañu am atu boo xamante ni daf leen protéger dañuy tirer fu sori. et dañu am protection aussi kaaraange équipage bi am na ñeenti nit ñu nekk ci biir
donc am na ba mën na nekk sax juróom am na ku ñuy wax moo koy dawal ñu koy wax pilote am na tireur bi moom mooy tirer am na chargeur kii dugal ci kii bi am na copilote aussi ak chef d'engin bi. waa bataillon blindé duppee seen fête bi Malaw tey ji ci suba ñu toll ci ñetti junni nit de dikk nañ ci seen randonnée pédestre bi ngir jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi di ay alkaati ay gendarme ñii di liggéey ci administration bi nekk fii ci diwaanu Thiès ak askanu Thiès ñëpp ñoo ci sumbaxlu woon. Aïssatou Gueye Cheikh Anta Diop nga baal ma ñu ñëw ci Aïssatou Gueye Ba ak gëstu bi mu def ci foire internationale bu Ndakaaru xam ngeen ne ay waxtu rek moo ci des ñu ibbi bunt yi firi rido yi waaye jamono dini àddoo nag mu mel ni liggéey ba daanaka pareegul lu ci mën a am rek ñi nga xam ne ñoom ñuy exposant yi di bawoo fu ni di ñëw di fa jaay si lu ni mel rafetlu wunu ko Aïssatou Gueye Ba ak Thierno Laurent mais di ñoo fa doxantu ngir yéen. ay stand yu pareegul ay ouvrier yi rey seen bopp rek ngir mën a rek accueillir li di événement boobulee mu nekk nag ab tâche bu yombul ndax yëxital bi fi nekk 24 heures balaa ouverture CICES ngir rek mën a dalal nit ñi exposant bi ñuy dajal am xel ñaar. apparemment booy xool bon dara pareegul. bon d'une part manque de professionnalisme peut-être xëy na loolu la quoi aussi loolu aussi ça joue parce que man acteur la donc damay yëngu aussi ci foire mais am na loo xamante ni war na mën a changer vraiment ci Sénégal bu ñu nee date top ouverture foire le 5 lay nekk normalement le 5 war nañ fekk lépp pare. non arrangé wul kenn arrangé wul CICES arrangé wul exposant yi parce que sañoon boo annoncé une date nga ne tel jour lay démarrer jour J moins 2 war na fekk lépp pare ñu exposant yëpp ñu jox leen seeni place ñu commencé installer. kii nag di ouvrier di ñu xamal rek ni yëxital boobu li ci bëri da koy expliquer ndax modification yi ñuy def ci wàllum installation yi léegi. parce que modification yi ñoom ñoo tax quoi waaw mais yéexi moom du dara modification parce que lii nii avant délai bi jot fekk liggéey bi pare na mais boo ñëwee jël xam nga dañ la ko defaral ba pare léegi boo ñëwee jël yow yaay xool nu mu la neexaatee xam nga yëpp lañ ko daaj mais gis nga yëpp nu mu ko daajee xam nga loolu tam beneen liggéey la léegi loolu mooy modification bi nag fii ba foire bi di am 5 jours. nit yi dañuy continuer di liggéey lu ñuy liggéey ñii di defar ay table ñii ay étagère am na ñoo xam ne day tëj am 2 jours 3 jours ñu doog a ñëw doog a wut stand doog a ñëw kii quoi doog a ñëw installé wu. waaw non liggéey moo ko laaj fii moom liggéey bi du jeex moom bu foire bi tàmbalee ba nu muy jeexee liggéey bi du jeex. lu ci mënta am kii ñëw rek di ut si liggéey lu ci mënta am yéexital boobu jaaxal na loolu kii ñu dajal la te mu ñëw ut si liggéey. am na retard liggéey bi moom am na retard bu baax. waaw parce que déjà stand yi pareegul waaw pavillon boo dem moom ñu ngi liggéey pareeguñu installation yi. oh non désespéré non même pas duñ désespéré dañuy wër fii moom tant que amuñu ba 3 jours moom dinañ fi ñëw di wër. ab foire bu ñuy xaar nekk ëllëg waaye liggéey bi dese naa yegg liggéeykat yi nag di ñaan rek ñu gën a jox gëdd li nga xamante ne moo di préparation bi nara rek dalal ay nit ñu bëri ci 45e édition. bu foire de Dakar. Aïssatou Gueye Ba ñu sant la gërëm la jeexale ak xew-xew bu tiis xam ngeen ne nag ni daaw ci waxtu wi àddina mi ngi doon jooy Sidi Lamine Niass ba tey rangooñ yi feragut ca groupe Walfadjri misaal mi dañoo xëy di ko fàttaliku def na at ci biir suuf ñu tàmbalee ko wàccee kaamil alxuraan waaye itam fàttaliku moom doomu Kaolack bi ak itam jëfam ju rafet ji mu fi bàyyi la ñu wax di seede muy ñëpp sëngeem waaye itam yaakaar dal na ci moom ndax ndono li dañ ci ànd ak Aminata Mbaari Sow ak Mouhamed Dieng. ay kaamil lañu wàcceel jagleel ko way dawlu bi di Sidi Lamine Niass fii ci biir Walfadjri tey jile ay nit yu bëri ñoo teewoon si ngir fàttaliku jëmm ji. doon nga xam ni di jóg suñu xol ba àdduna tukki heure bu ne ñi nga ànd ak moom ñu ko mos a fàtte si àdduna di ko ñaanal yàlla daal ñu koy suñu xel daal mu ngi génn si moom daal vraiment ñu ngi génn si moom suñu xel ba ngi génn si moom. Sidi Lamine jëflante bu rafet jàngal naa ay doomam ay at ñu jëflante bu rafet ba yàlla jël ko moo tax bi ma yëgee ne dañ koy defal ñaan tey ma kontaan lool pour ñëw ci maa ngi jóge Parcelles Assainies fii. naa sant yàlla te ñaanal suñu kilifa ji nga xam ne Sidi moom wax ci moom yombul ndax doon na koo xam ne moom damay naan géej la te géej moom ba tànk fii ba suba du tax mu jeex. at ginnaaw bi mu dëddoo Sidi Lamine Niass ñi mu doon liggéeyee ne fàttewuñ ko benn yoon wax ci moom sax da leen di jafe. lii dafay gën a encouragé ñu fi ne gën leen dooleel ba li nga xam ne Sidi
bàyyi na ko fi ñu gën koo sàmm. yan saay sax mu wàcc ci bureau am jékki-jékki rek wàcc si ci yi nga xamante mooy locaux yi ku nekk fu mu la fekk wax ak yow wala am loo xamante ni rombante ngeen sax ci cour bi mu wax la ci sa loxo wax la lu mu lay wax conseiller la wala ne la lii ak lii vraiment mu di loo xamante ni nag moom dafa di nit koo xamante ni moo gën a participer également ci suñu formation en tant que journaliste. bésub tey ñu koy fàttaliku programme yi ci Walfadjri lépp daal di am coppite. Aujourd'hui c'est focus sur Sidi Lamine à Walfadjri lépp lu ñu def programme yi moom ça va tourner autour de cet événement muy un an après le décès de Sidi Lamine Niass. Sidi Lamine Niass buñ ko tuddee xel yépp dem ci groupe Walfadjri bi nga xam ne moo ko taxawal ci atum 1997 mu dëddu àdduna doon na perte bu rëy ci monde presse Sénégal ak étrangère waaye tamit umma islamique bi ndaxte liggéey na ci lu am solo. Sidi Lamine Niass na borom bi jéggal ko bépp bàkkaar xaare ko aljana firdawsi tey ji itam ci guddi gi mu mel ni am na programme bu yaa bu nu ko fas yéene jagleel fii ci Ndakaaru jaarale ko ci projection film documentaire waaye itam ay ñaan jagleel ko président fondateur groupe Walfadjri mu ngoog ñu jeexale ba rek ba tey ak mbiram Guy Marius Sagna nuñ ko waxee woon jamono ji ñuy àddoon nag ñu ngi koy déglu ca bërëbu attekaay ba maanaam janoom ak attekat ba fi mu ne nii la moom ak itam ñamu àndal ñu bokk ci société civile bi jégalu ci njuumte gi mandat dépôt bi ñu doon wax sànq wadagul lu ci mën a am ñu ngi koy déglu Pape Abdoulaye Der itam noppi na ngir toppal leen ko naka noonu Chérif Diop Abdoulaye ma bàyyi la ak legge yi nga wéyal soir d'info ñaanal leen ci seen safo ak seen